ba tey yéen a ngi seen chaîne bi di Mawahibou TV ñu di leen fàttali yéen a ngi seen màggal Touba 1443 édition 2021 tey nag du yemook 17 safar maanaam veillu màggal maa ngi ak sama wet maanaam benn kilifa benn sëriñ boo xamante ne ni am na xam-xam maanaam am na lu mu xam ci li waral màggal gi li sabab màggal gi bu ko defee ñu daal di ko interroger mu wax ñu moom mooy kan. asalaamaaleykum sëriñ bi tur bi naka la. sëñ Modou Kéemaan. Sëriñ Modou Kéemaan Sëriñ Modou Kéemaan ban dëkk nga bàyyeekoo. maa ngi bàyyeekoo fii ci Touba fii ci Touba laa juddoo màggee fi dafay fi lépp waaw kon nag. kon yow Touba nga dëkk fi nga juddoo fi nga yoroo fi nga màggee macha allah Sëriñ Modou Kéemaan nan nga gisee màggal Touba ren ji. màggal gi li ma ci gisee moo di suñu Touba waxoon sama tey ju ne dina gàcce sama démb moom laay faral di wax ne teyam ji kon gàcce na démb. ndax sim bi moom bisam bu nekk li mu wooyee jamono li mu gën a développé rek bis boobu gën a takkarnaas moo tax Sëñ Tuubaa loolu da nga ci xamee ne yëmut ak kenn ku yàlla bind yëmut ak kenn adduna ak alaaxira Sëñ Tuubaa amul kenn kum ci yemal ba abadan waaw moom dafa ne illa yaqaadu allahu ma lam yakuni wala yakuni abadan lil mumkin loolu dama koy faral di ko firee ne Sëñ Tuubaa li ko yàlla defal mësu koo defal kenn te dootu ko defal kenn lim ko jox moom képp lu ko yàlla mas a jox te dootu ko jox kenn moom képp la koy jox te dootu ko jox kenn amul ay jamono ci kanam dina ko jox kenn amul ca ginnaaw mas na ko jox déedéet moom képp la ko yàlla def te dootu ko jox kenn fan abadan. macha allah Serigne Modou Kéemaan pour ñu ko xamul lan moo sabab màggal Touba. màggal Touba Sëñ Touba moo ko wooteel boppam jox ko ndigal Sëñ Balla Fally Dieng ak ñeneen ñu bëri ñu fekkoon ci mag ñi da ngeen doon sàkku ab bis si man. te jàppandi woon bis mi ngi tey bis bi jàppandi bis baa ngi noonu yi yëkkati xewal gu bëri gu takk ci jamono jooji ne leen jënd leen ci café ak suukar yëkkati waat xewal gu takk ne leen jënd leen ci ndawal ak la cay dem ne leen bis baa ngi noonu yi da ngeen doon sàkku ab bis si man bis baa ngi noonu yi bu ñëwatee da dalee ginaar ba gileem lu ci waay man bi ci kenn xeeb dara lu ci waay man def ko sant ma ci yàlla ndax ku ne xam na ne sant yàlla lu am doole la sant yàlla lu am doole la wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis suñu borom bu la defalee xeewal del waxtaane xeew ga dee ko ci sant yàlla suñu borom bu la defalee xeewal du jàkk-jàkk rek jóge ci kaw asamaan di wàcc déedéet dafa am mbindeefu suñu borom mi mu koy jaaralee ci xeewal googu yi dafa am ci mbindeefam borom mi suñu borom dafa am ci mbindeefam ñu ngi koy jaarale ñu ñëw defal la ko kon ku sant Sëñ Tuubaa sant nga suñu borom subhaanahu wa taala ndax boo ko santee yàlla nga sant ndax moom yàlla képp la fi nekkaloon kon màggal mi ngi noonu yi sant la sant leen ma yàlla lu am doole la kon koo ko xam rek doo ko caaxaane doo ko foyee moo tax dëkk bi mel nii te lépp nag Sëñ Tuubaa la ko yàlla jaraloon rek ak yonent bi moom la ko yàlla fayee nit ku nekk la yàlla jaral ak yonent bi looloo lay suñu borom di fayee kon boo xoolee dëkk bi ak ñi fi ñëw ak ci màggal gi boo gisee nga xam ne Sëñ Tuubaa yëmut ak kenn nga xam ne li ko yàlla jaraloon amul kenn ku mu ko jaral moom képp la ko jaral li ko yonent bi jaral moom képp la ko jaral amul kenn ku mu ko jaral. macha allah Serigne Modou Kéemaan ni koy firndeel mooy ku gis Touba ni mu mel nga xamante ni fidèles yi wuy si nañ maanaam taalibe yi nga xamante ni ñooy ay murit même sax ñu dul murit ñëw nañ wuy si wooteeg Serigne Touba bi. Serigne Modou Kéemaan li ñu lay laajaat moo di war may jumaa ji ak bis bi dëkk bi ñu ko Serigne bi bëggee bis bi tamit li nga xamante ni nii sëñ bi doon na ko ci sàkku ak lim ci woote ngay nuñu si ay leeral bu ko defee taalibe yi nga xamante ne ni xamuñu ko ñu doxalee ko comme ni ko Serigne bi bëggee. soxna si war may dëkk bi may faral di wax ne murit bu ci nekk ak kum mën a doon war ma ji ngay jox ci Sëñ Tuubaa moom nga war a jox dëkkam bi ndax dëkk boo xam ne titre foncier la Sëñ Tuubaa moo ko masa moom ab àll la woon mu ñëw gajjal ko boppam sancal ko boppam kenn mësu koo moom ku moom dëkk la boo xam ne it bi mu koy sàkku ci suñu borom ci condition yi mu ko amee ku dul Sëñ Tuubaa mënoo ko am ak condition yi dafa yéeme dafa doy waar kon nag dëkk bi ku fi ñëw war ngaa am war ma yoo fi nekkee ak teggin boo ñëwee nga jàng alquranul karim
ak xasaayid ak bernde lekk ba suur la wax ngeen xewlu ba suur comme la sëñ bi wax waaye nag nga jàng alxuraan ak xasida sàmmanteeg warma gi ngay mel ne Sëñ Tuubaa boo gestoo rek gis ko nit ku nekk dogo googu la war a am ak passé googu ne bu ma gestoo daal jàpp naa ne sëñ bi moom mi ngi may gis bu mu ko gisul it moom mi ngi may gis moom fu ma nekk rek Sëñ Tuubaa may gis ku melewoo yi jàpp naa ne doo def luy rusloo sëriñ bi ak waa dëkk bi yow daal jàppal ne foo toll sëñ bi ngi teew sa kanam boo ko gisul it mi ngi lay gis nit ku nekk rek bu jàppee lool yi tey ñi jàng alxuraanul karim ak xasida yi ndax xasida yi dafa mel ne sama yàpp yaram laa dëgg di leen jox Sëñ Tuubaa mi wax dafa mel ne sama yàpp yaram laa dëgg di leen jox kon ay mbindeem ku ko topp fa nga cey àgg ku dul yàlla xamu ko amul kenn ku ndax bëri waa na ñi jàng xasida yi àgg ci suñu borom foo xam ne mën nga leen gis nii sax ñoom si seen jëm boppam sax duñ ko xam mën nga leen gis doo ko xam te fekk na àgg nañ ci yàlla foo xam ne dañ leen ko nëbb waaye bu ko nit ñëpp xamoon deen maase warmal leen kon xaside yi mooy lépp tey wax ne xaside yi mooy mel ne samay tànk ndax ay tànk ku koy topp bu yàggee di nga jot borom tànk kon nañ fonk bisu màggal gi te bañ koo yemaleeg lenn ndax moom képp la ñam ñun murit amuñu lenn lu dul màggal amuñu ngénte amuñu leneen amuñu tabaski amuñu lenn màggal képp la ñam Sëñ Tuubaa lañ am ak màggal kon ñi ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool kon képp kuy ñëw daal bëgg naa nga ñaanal Sëñ Muntaxa ak képp ku ñëwut nga ñaanal ko mu yàgg fi lool ànd ak wér-gu-yaram ak fu waay nekk ci adduna bi ndax bis bi moom dafa nekk loo xam ne waxuma la jullit ñi musulman yi sax waaye ñu nekkul ay jullit sax jarul nañ ci ndax Sëñ Tuubaa bi muy ñaanalul jullit ñi rek yam ci mindeef yëpp la ñaanal irham jami alwara kon nag Sëñ Tuubaa ay mbiram dafa social dafa yaatu kon nag képp ku fi ñëw war ngaa warmaal dëkk bi bu baax a baax ci ay teggin ak ay worma comme li mu la ko waxoon si ginnaaw rek mel ne koo xam ne boo gëstu woon rek gis sëriñ bi wala itam sëñ bi moom foo toll rek mi ngi lay gis nga xam ne loolu rek bu boobaa doo def loo xam ne maanaam li muy tere la wala loo xam ne it lii gaañ doomu aadama la jumaa ji ku fi dugg nga ànd ak teggin te ñuy am pësteefu Cheikh Ibrahima Fall ga ak dogu ga loolu jàpp naa ne ku ko am rek di nga àgg fu kawe foo xam ne ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mooy baabul muridina mooy buntu yoon yi kon képp ko awul Cheikh Ibrahima rek doo ci jariñu kon war nañoo ànd ak pësteefu Cheikh Ibrahima ga ak dogu ga ak teggin ga ak bëgg Sëñ Tuubaa ga kon képp kuy màggal si rek képp kuy màggal si war ngaa ànd ak dogu ga ak pësteef ga bu boobaa li ñuy bind ci yoolu màggal Sëñ Tuubaa dina la ko defal kon nag loolu moo nekkoon ci liñ ci yemali incha allah. macha allah sëriñ Modou Kémane am na solo maanaam li ñu mën a jàpp si li mu wax bokk na ci képp kuy ñëw ci bis bi na nga sellal bërëb bi ngay ñëw waaye tamit na nga ànd ak taalibe na nga jaayante ci li nga xamante ne nii mooy charte yi xam ni teg nañ ko fi pour maanaam jëmale bis bi ca borom tamit. bis bi comme ni ko borom bëggee mu demee noonu Serigne Modou Kémane jërëjëf waxtaan bi am na solo di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér mais tamit naka noonu comme ni ko waxee woon ca commencement bi di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko fi lool mu wér ak xalifa général des Baye Fall ak bépp kilifa diine boo xamante ne yaa ngi ci àdduna bi waaye tamit ba tey ñu di leen fàttali ne su ngeen bëggee di am suñuy vidéo en intégralité maanaam lépp loo xamante ni mi ngi xibaar yu tukkee ci biir yoonu murit da ngeen daal di abonné bu ko defee ngeen daal di bës ci cloche bi lépp loo xamante ni dugal nañ ko di ngeen ko mën a jot sunu mu gën a gaawee information yu sûre et fiable macha allah. jërë ngeen jëf sëñ Modou Kémane ok jërëjëf macha allah merci beaucoup. jërëjëf. عليك سلام الدين عليك سلام ربي يا متاع عني جلوتها وقبل الرداء كفوت كما علمت تزور جايا ومن قبلي خلص يا خير من فكر كذبت تجا قلبي وكلي أميت بإذن الذي ممس كوت
فوق تسكيني يا ساب سالة ولي قد بيننا كتابك ديني وخلي ومولسي هداني بلادي ونفسي بي زكا كتاب كريم كريم مكرم. ba tey yéen a ngi seen chaîne bii di Mawahibou TV Mawahibou TV nag bu ngeen gisee lii suñu ginnaaw ngeen xamante ni macha allah taaru na lool bu ko defee dañuy daal di jàkkaarloo kenn koo xamante ni bokk na ci ñu ko fi naatal maanaam koo xamante ni mooy tax lii mel ni mu mel macha allah bu ko defee dañuy daal di dañ koy interroger mu wax ñu lii naka la demee ak maanaam lan mooy sabab bi daal sëñ bi ñu ngi lay ziar. maa ngi leen delloo ziar. alhamdulilah sëriñ bi tur bi naka la. Alioune Kébé. Alioune Kébé Alioune Kébé lii ci sunu ginnaaw nii nga xamante ne nii yanj na loolu jàkkaarloo résidence Cheikhoul Khadim ñu koy wax rond point bi lan mooy sababam. waaw rond point bi moom maanaam dañoo ñëw rek dañ ko fay fekk ñëwaat rek pour yeesalaat ko ba ñu amee suñu xam-xam boo xamante ne dañ ko jëlee bitim réew andi ko Sénégal ba ñu ñëwee xalaatuñ si dara loolu liñ si njëkk a xalaat mooy liggéeyal si Serigne Touba moo tax nag ba ñu ñëwee bañ si laajee ndigalu kilifa yi nga xamante ne ñooy rond point bi ñu jox ñu seen ndigal moom moo tax ñu ñëw tey jii pour fi yeesal ko bañ ko yeesalee tamit gis nañ ne wax dëgg fa yàlla mbokk taalibe yi am nañ si mbégte ak ñi nga xamante ne ñoom lañ ñu ko joxoon daal. macha allah yanj na lool te li mu wax ñoo ko déggandoo sëriñ Alioune Kébé fan nga jugee. man bitim réew laa jugee Espagne Madrid laa nekkoon métier bi maa ngi ko jàngee Espagne Madrid. donc su ma la déggee Espagne nga jugee màggal si wala am na ci gox-goxaat boo nekkoon fii ci Dakar. waaw fii ci Touba du moins. waaw c'est que xam nga Espagne laa jugee damaa ñëw màggal si waaye nag entreprise bi moo indi sabab bi ndax depuis 2 mois maa ngi fi préparation màggal bi pour préparation liggéey bi def ko addi Serigne Touba parce que ne c'est liggéey Serigne Touba am yéene nag mu teg ci dëkk bi yëpp ak fépp foo xamante ne rek yaakaar na ne mën nañu ko taaral si suñu xam-xam ak suñu doole fi suñu doole yem rek bu soobee suñu borom dinañ ko defal Serigne Touba ndax mérité na lépp loolu. macha allah kon Serigne Alioune Kébé su ma la déggee lii da ngeen ko def maanaam def ko gratuit bi def ko addiya borom Touba. waaw loolu moom moo ci nekk ndax entreprise bu bees la dañoo ñëw Sénégal pour installer fii pour liggéey si suñu réew ndax bu ñu demee jàngi xam-xam boo xamante ne mën nañu ko jariñee suñu ay ndaw réew ñëw pour jàngal leen ko dañ see xalaat ne bu ñu wax dëgg bu ñu ko àndee mu nekk njariñ moo tax ñu bàyyi bitim réew ñëw fii pour defar ko waa Sénégal. entreprise bi nan la tudd ak fan la nekk ci Sénégal. entreprise bi mi ngi tudd Sendev mi ngi nekk Dakar lañ installé wu mais nag ñu ngi parti au Sénégal. Dakar ci fan. Dakar Fass la nekk. donc yéen seen métier lii la maanaam décoration. décoration espace vert et paysagiste. d'accord macha allah kon ñoo ko déggandoo bu ko defee ñu daal di jàll si beneen mbokku taalibe si sëñ Alioune Kébé jërëjëf macha allah waxtaan bi am na solo. ba tey mbokku taalibe yi ñu ngi woyee liggéey bi ci Mawahibou TV chaîne bi nga xamante ni mooy la chaîne des valeurs moo leen a toppal seen màggal Touba édition 2021 tey di yem ak 17 safar tey nag ñu ngi am suñu wet koo xamante ni maanaam spécialiste la te am na moo yor entretien rond point bi nga xamante ni moo jàkkaarloo résidence Cheikhoul Khadim bu ko defee ma waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllum monument bu taaru bi macha allah sëriñ bi ñu ngi lay ziar. waaw ñuy delloo ziar bu baax a baax. tur bi naka la. Moustapha Thiam. Moustapha Thiam dégg naa ñu ne yow yaa yor maal wàllum entretien bi fii ci lieu bu taaru bi ñu lay laaj ba xam loolu lan ngeen ci indi ci ay leeral. waaw liggéey bi maanaam yàgg nañ ci juróom-ñaari at a ngi nii ñu yor ko jamono Alaaji Baara la woon waaw maître Madické Niang liggéey ko mu nekk liggéey bu taaru bu rafet bi mu ñor ko lool nag chaque at bu màggal gi ñëwee mu génn ay millions di ko def di yeesalaat yii yëpp ngay gis nii moom moo ko doon defaat waaw fonk ko lool nag di jàmbaar ñun nag yàlla def ñu bokk ci liggéey bi nekk juróom-ñaari at di ko saytu nekk di ko topp baax a baax waaw. macha allah kon suñu Moustapha suñ la déggee maanaam lii Madické Niang moo ko fi def. waaw moo ko fi def si jamono Alaaji Baara. te moom moo koy financé. waaw moo koy financé chaque màggal Touba dina génn ay millions yu bëree bëri def. moo ko fi def. waaw benn bu si nekk mi ngi jar 70 000 waaw mu fonk ko lool daal wax dëgg yàlla ba démb rek ñu ngi tàqalikoo di si waxtaan mu rafetlu lool liggéey bi waaw ñu koy ñaanal mu yàgg ci daal ndax moom sëñ bi dong nga ko ñor ak liggéeyal sëñ Touba
macha allah Serigne Thiam macha allah am na solo lool bu ko defee ñu daal di continuer ba tey programme bi seen chaîne bi di Mawahibou كريم مكرم تفيد بالأعداء لمولاي بيوا وعني مع القبلة ولي قاد بيننا ba tey yéen a ngi ci seen chaîne bi di Mawahibou TV kii ci sama wet fidèle la boo xamante ne nii dafa ñëw màggal si bis bi di grand màggal de Touba Serigne bi tur bi naka la. Mohamed laa tudd. Mouhamed foo bàyyeekoo. Mauritanie laa bàyyeekoo. Mauritanie maanaam Mouhamed mi ngi jógee dëkk ak dëkkaat daal di ñëw màggal si bis bi di màggal Touba Mouhamed noo gisee màggal gi ak noo ko dundee le temps nga fi nekk. màggal bi moom alhamdulilah di sant sëñ bi di sant waa Sénégal di sant ñëpp daal rawatina dëkk bi ma jógee di sant ñëpp daal di bëggee ñëpp di sant sëñ Moutala yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla na ñu fekkee déwéni déwén incha allah ak tawfeex. sëñ Mouhamed nan nga gisee màggal gi. waaw màggal gi moom sant rek sant seen Tuubaa rek billaahi loolu daal moo ñu yëkkati sax ba Mauritanie gànnaar ñu daal di fi ñëw loolu dong la daal waaw ñu ngi si ziar bu baax a baax ñu ngi si ziar di sàkku ñaan waaw. macha allah am na solo sëñ Mouhamed bu ko defee dañuy daal di woyee liggéey bi ba tey ci Mawahibou TV Serigne Mouhamed mi ngi jógee ba Mauritanie ñëw màggal si màggal gi di màggal Touba sëñ Mouhamed ñu ngi lay ñaanal nga yàgg koo màggal si incha allah jërëjëf. لمن جود لك سقف وتقديم يا خير سيد لك الواحد القهار ba tey yéen a ngi ci seen chaîne Mawahibou TV di leen toppal Magal Touba édition 2021 ñu ngi ci sunu wet ak soxna soo xamante ni nii dafa ñëw ngir màggal si bis bi soxna si tur bi naka la. Daba Seck. Nabou Seck Daba Seck du moins Daba Seck fan nga jógee màggal si bis bi. man maa ngi jóge ba Tivaouane Peulh màggal si. Daba Seck Tivaouane Peulh la jóge màggal si bis bi Magal Touba 2021 Daba Seck nan nga gisee dëkk bi di Touba ak maanaam nan nga dundee màggal bi. màggal gi de neex na te dara xewagul dëkk bi fees na macha allah man moom ba ma dalee xàmmee ba tey musuma koo rate ndax yàlla ak sunu maam ju baax ji Serigne Touba borom jàmm ak jamono barke Yonent bi. macha allah soxna Daba Seck wax ji am na solo maanaam bu ñu la déggee yow fidèle taalibe nga boo xamante ne ni à chaque fois chaque màggal de Touba da ngay daal di ñëw bàyyi sa yitte ñëw teewit ko nga jëmi Serigne Touba. loolu moom am na ndax bu desee ay yeux laay dara préparé ndax màggal gi waaw ñëw doxe ko waxe ko nag. macha allah soxna Daba Seck boo ko xoolee xam ni ab yaay Fall la soxna Daba jërëjëf macha allah interrogation bi am na solo jërëjëf yàlla na ko yàgg a teewee. seen bi di Mawahibou TV ñu ngi ak suñu wet seen sëriñ maanaam seen kilifa boo xamante ni dafa ñëw màggal si bis bi sëñ bi tur bi naka la. Mamadou Lamine Mbuub laa tudd dëkk Njaareem kër gu mag. Mamadou Lamine kër gu mag la jóge Njaareem ñëw màggal si bis bi Mamadou Lamine noo gisee bis bi. kontaan ci lool di kontaan man murid laa ñun namuñu dara sëñ Bamba lan bëgg. ak macha allah suñu Mamadou am na solo moom nee na sëñ Touba la bëgg ak njabootam sëñ Mamadou nan nga gisee dëkk bi maanaam changement bi fi am ak liggéey bi nga xamante ni sëñ Mouhamadou Mountakha def na ko fi. waaw rafetlu ko lool sama xarita sëñ Mountakha Mbacké sama xarit la man moom yàlla fi yàgg te wér. allahumma amiin. ak njabootam képp ku sant Mbacké di njaboot sëñ Touba yàlla nga fi yàgg te wér man moom rek laa bëgg. macha allah sëñ Mamadou ba ma gisee xam ni xaal la yokk am mu ne dina tubarkàlla sëñ Mamadou ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. di leen ñaanal màggalu jàmm di ñaanal waa kër Mame Sara Fall di ñaanal sama fan si murid yi tijaan yi xaadir yi laayeen yi di ñaanal Abdoulaye Wade bu yàgg fi te wér soxna Daba Mbacké Mame Sara Fall Dabay xalifa général kuli murid xalifa général kuli Baye Fall di ñaanal aspi tarxiya yi di yàgg fi te wér di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak gudd fan ak màggal bu bëree bëri di ñaanal waa réew mi jàmm jiitu réew mi jàmm di ñaanal ñëpp jàmm wasalaam di sàkku moom jiitu réew ma la ma waxoon na ko dëggal wasalaam. macha allah sëñ Mamadou am na solo.
لدى الواحد القهار رب الورى جل لك العلم والأمان والخير كله عليك صلاة الله يا من لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام والكل قد سبا لبست ثياب المجد والبل والمنى وفيك من الأقلام لقيت من الأعداء ما دلنا على أنك الليث لمن جاء يبكي منك نيلا محمودا حتى يا بكيدا لمن قالوا جل لكم ذو تجرد عذاب شديد لك الدار أبكي من إلهي صلاته عليك ما نديم يا من مالك على الله من قاد بالمصطفى ترى توكلت على الله لمن لا jërë ngeen jëf sant nañ leen gërëm nañ leen moom ko internet bi nga xamante ni yéen a safoo seen chaîne bi di Mawahibou TV mu mel ne ñu ngi ci ndar képp suñu reportage bi su tey di yemoo ko 17 Safar Magal Touba 1443 édition 2021 gis ngeen toppal nañ leen les temps forts yi nga xamante ne nii moo fi amoon maanaam interroger leen fidèle talibé yi nga xamante ni ñoo ñëwoon màggal si bis bi dégg ngeen li ñu fi wax am na solo loolu macha allah ñu di leen jox dig daje suba jàmm incha allah ci 18 Safar ngeen am lépp loo xamante ne ni en intégralité lay doon ci màggal Touba di ngeen si mën a jot nu mu gën a wóoree nu mu gën a gaawee si Mawahibou TV bu leen fàtte abonné wu ci chaîne bi bu ko defee ngeen daal di bës cloche bi ba bépp notification boo xamante ni dugal nañ ko dina si mën a jot ci nu mu gën a gaawee ci nu mu gën a wóoree Mawahibou TV chaîne la boo xamante ne nii liggéey Sëñ Touba dong moo ko tax a jóg di ñaan képp koo xamante ne nii yaa ngi ñuy seetaan nga daal si abonné bu ko defee ñu gën a mën a wóyal liggéey bi waaye nag maa ngi nuyu sama cameraman di ko sant bu baax a baax Serigne Mbaye Diaw Mawahibou moom am na si def na si liggéey bu am solo gis nañ taxawaayam di ko ñaanal gudd fan ak wér waaye tamit di leen ñaanal màggalu jàmm